Parcelles Assainies fii ci akapes ñuy ñaan xale yi ngeen xam ne boutique bi seen boutique la bu ngeen ñëwee di ngeen fi fekk toutes sortes de tubarkalla appareil téléphone am na yeneen yoo xamante ni di ngeen ko découvrir ci kanam waaye yaakaar naa ne lépp lu jëm ci écouteur jëm ci téléphone jëm ci accessoire jëm ci réparation te day ànd ak nag garantie Xaadim walaay jég Techno waaw bu la joxee téléphone ba nga dem na sa xel dal dañ lay jox garantie bi boo ko indee lu jot téléphone bi bu soobee yàlla dinañ la jox beneen téléphone wala ñu yeesal boobu kon dafay wane ni liggéey la bu mucc ayib liggéey la bu ànd ak assurance liggéey la boo xamante ni ay ndawu réew mi ñoo ko moom te nag bay ci sa yooyu tànk daf ci am loo xam ne bu ko ndaw di def ndaw ko war a jàppale ñuy wax jeunesse su Parcelles Assainies di wax jeunesse dakaroise la jeunesse sénégalaise ne leen nañu roy ci Djily C S B ndax nag doon xale du tee am jom doon xale du tee créer doon xale du tee nga innover ndax lii Djily def góorgóorlu ba taxawal lii ku ko gis xam ne boo góorgóorloo rek yàlla ñëw tàmbaliwul ak ay millions lëngoo neex na waaye koo bàyyi mu dama ci mbaggam léeg-léeg nga dégg nit ne il faut que ma am xaalis pour liggéey waaye liggéey am ci gëm-gëm moo ëpp valeur sax nga départ ci ak xaalis ndax xaalis boo ci déparé ñaare mën nga dem ba jaawaatle xaalisu business bi ak xaalis bi ci sa poche kon yor lu ndaw di ci soox ba mu doon dara moo ëpp assurance moo ëpp mérite te boo jéemee rek yàlla dina ñëw kon gars yi ci peu de moyens yu ñu am nañu fexe créer ci loo xamante ni dinañu mën a jëriñ dina dem ba doon lu mag ba mën a embaucher ay yeneen jeunes yoo xamante ni ñoom it dinañu am yoon ba mën a créer lu mel nii ñi nga xamante ni ñu ngi ci domaine bi nag ñi ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ñëw wuy si Djily ndax nag booloo mooy doole Xaadim te nag àdduna lëkkaloo moo koy tàggat bu ñu boolee suñu doole yi jéem dara yàlla dinañu dimbali donc Djily ñu bëggoon xam fu bagage yi toll waaw ñu dañuy génn dagg ko. aja donc moo koy internet yi ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen jaajëfal bu baax tey nag ñu ngi fii nga xamante ne moom mooy terrain akapes pour assister à l'ouverture de la boutique de Djily C S B une énième boutique même de Techno donc tey ñu assister li nga xam moom mooy cérémonie bi tàgg nañ li nga xam moom mooy ruban bi ak ay kilifa yu bari yu fi teew d'abord Djily mu ngi nii taxaw jàkkaarloo ñun dañ koy bàyyi mu nuyoog yéen daal ñuy jox première impression am rek ci li nga xamante ne moom mooy jour inauguration bi Djily ñu ngi lay ziar. waaw ñu ngi doon ziar maa ngi nuyu ñu fi teew ñëpp góor jigéen mag ak ndaw kontaan naa trop sama xol dafa sedd guy ndax lii yombul daal nga woote ni ñëpp ñëw bàyyi seen yitte ñëw juste pour fekkee ouverture bi loolu sedd na sama xol ba mun ma cee wax maa ngi leen di sant yéen ñi fi teew ñëpp di kontaan loolu nag ci teew bi ngeen fi teew. alors est-ce que mën nga ñëwoon tuuti ko sa partenariat ak waa Techno ak yan solution nga def ba am ak ñoom partenariat bi la ba tijji ay boutique ci Sénégal. waaw comme ñun li ñu ñëpp xam ne rek muy ci liggéey depuis ñu commencé ba tey ci loolu rek lañ nekk ba yàlla dogal aussi ñu am ay partenariat partout comme Samsung comme Techno tey ni ñu def ba am partenariat ba tëjji boutique bu mel nii fii ci Parcelles akapes loolu yëpp xëy na suñu liggéey moom moo ñu ko may ak équipe bi nga xam ne aussi ñoom lañ àndal muy waa CSB ñëpp su ma limee damay juum ñoom ñëpp xam nañ seen bopp ku ci nekk tamit ni nga ciy jàppee depuis le début aussi yëg nañ ko te xam nañ ko bu baax a baax di ñaan yàlla dool di tawfeex yokk ñu xewal ba lépp lu ñuy yéene suñu borom may ñu kàttan bañ yëgale. CSB ban année nga ko créé. CSB ñu ko créé en 2013 moom laa créé entreprise bi mais avant loolu nag nekkoon nañ di liggéey ci yeneen mbir yoo xamante ni xëy na mbir yu bare bay la mais ci 2013 lañ taxawal entreprise bi commencé Colobane muy fi nga xamante ni fa laa doore lépp foofu itam du ma ko fàtte benn yoon parce que sama lépp fa la commencé Colobane ba ni yàlla dogalee aussi ñu am ay boutique partout ku mel ni rond point cité kër góor gi Gueule Tapée ba bi ñu mujj ubbi nii moom mooy bi nekk Parcelles ci akapes. ay téléphone rek ngay jaay wala day am ay matériel électronique yi. waaw téléphone nag la ñu ñëpp gën a xamee
moom lañ commencé bañ yàlla dogalee bi ñu ubbee boutique bi nekk rond point cité Kër Góor gi moom lañ commencé di def électroménager boutique boobu tamit ku ne xam na ni c'est 100% Samsung ñoom tamit aussi Samsung laa fi àndaloon partenariat ba tijji ko foofu noonu foo demee fu mel ni Gueule Tapée foofu dañ fay jaay lépp li nga xam ne lu jëm ci électronique la ci yenn marques yi comme Aztec ak yenn marques yi nga xam ne aussi ñu ngi koy jaay foofu su dee Colobane comme ni ko ñëpp xamee boutique la boo xamee ni moom marques yëpp lañ fay jaay Tecno Samsung Infinix Itel yooyu yëpp lañ fay jaay mu doon boutique boo xam ne ñëpp xam nañ ko ñi nga xam ne aussi dañuy jënd di jaayaat yëpp xam nañ ko dañ fay ñëw di jënd si di jaayaat yàlla dogal aussi tamit foofu moom mooy suñu feef daal fa lañ commencé daanaka mooy suñu lépp moo tax duñ koy bàyyi ginnaaw jamono ju nekk. nga xew ne say ay xarit ay kilifa ñëw teewal la su mel ni ñoom Seydina ñoom Junior ak sëñ bi nga xamante ni moom it ñëw na jëmal bés bi ñooñu tamit lan ngay wax ci ñoom. waaw ñii moom yàlla damaa boole ak ñoom waaw wax dëgg yàlla bu ma leen gisee sama xol dafa sedd ndax maanaam sama boutique fee kër googu duñ fa jóg chaque jour ñu ngi fa ku ci mel ni sëñ Baara mi taxaw sama wet Seydina Thioune ba ci Senior si solo sama diggante ñoom ñëpp xam nañ ko maa ak ñoom benn lañ daanaka saa su nekk ñi ngi si man ñi ngi may jege comprendre nga lépp lu ne si man xam nañ ko lu ne si ñoom aussi xam naa ko moo tax bi ma duggee fekk leen ñu toog sama xol dafa sedd ba tax na aw ma seen fay yàlla rek laa leen di bàyyil ak Serigne Touba bi ñu boole mu fayal ma leen ci kàttan yàlla. Est-ce qu'on peut avoir quelques mots de votre partenaire Techno? waaw bala may tëj rek xanaa di remercier waat ñëpp di remercier tamit fépp fu jeune nekk aussi ci Sénégal maa ngi lay tàllal loxo di la wax ni la ñu ànd liggéey comprendre nga def aussi li ñu war a def ñaan yàlla tamit lépp lu waaye nekk rek ak lu mu mënti doon suñu borom defal la ci la nga ci bëgg ak la nga ci yéene loolu lay ñaan ñu ànd gëm suñu bopp gëm réew mi gën a liggéey tamit bu gën a booy tamit suñu bopp te xam ne lépp luñ bëgg suñ ko disee yàlla suñu borom dox jëmti rek suñu borom un jour ñu ko defal. xanaa aussi tamit di mujjee ñi nga xamante ne aussi samay frère lañ mu nekk sama famille muy ñi fi nekk ak ñi fi nekkul ñëpp maa ngi leen di béggee di leen ziar lu bëri ku ci mel ni Cheikh sama frère Saliou ak ñeneen ñi nga xam yëpp ñëwuñu fii ñëpp maa ngi leen di béggee bu baax a baax di leen ziar di wax ni que gis naa taxawaay bi ak jàppale bi ñaan yàlla may ñu kàttan ba lépp lu ñu yéene suñu xol ak suñu yoon rek suñu borom may ñu doole bañ yeggale ko si jàmm maa ngi leen di béggee lu bëri sama propre famille samay frère samay sœur ñoom ñëpp maa ngi leen di ziar di leen béggee ak sama soxna aussi day awa maa ngi leen di ziar ñoom ñëpp di leen bàyyi xel bu baax a baax sama foo mënti nekk sama àdduna. waaw xam nga ñun moom waaw amuñu limite quoi amuñu limite parce que ay jeunes lañ te gëm nañ li ñuy def quoi te bëgg nañ ko aussi te gëm naa ni aussi fépp fu nit war a yegg ci kaw suuf muy ci biir réew mi wala bitim réew fu ma doon rek gëm nañ ni war nañ fa mën a yegg un jour parce que am nañ pas-pas bi te ñemee nañ ko quoi te liggéey rek lañ gëm depuis ñu nekk li ñu nekk ba tey ci loolu rek lañ nekk moo tax jàpp naa ni amuñu limite suñu yoon et je pense que lépp luñ ñu xalaat ni ko war nañ fa mën a yegg rek je pense que suñu yàlla mayee kàttan ak gudd fan nañ fa yegg ci kàttanu yàlla. Seydina ak Junior su ñu joxee ndigal rek nga sànni ci quelques cartes rek. waaw kon xam naa damay wax ci ndigalu Serigne Bara ndax wax dëgg yàlla moom mooy kilifa jotaay waaw lay si di sant bu baax ci teew gi nga teew tey nag li ñu fi dajale day kóllëre suñu diggante ak Djily di nit koo xamante ni day nit ku baax nit koo xamante ni dafa ëmb nit koo xamante ni dafa gëm liggéey jàpp naa ne ñu mel ni Djily dañ leen a war a bàyyi xel ci réew mi ndax ay sénégalais lañ ñëw investir ci réew mi nekk ay gone liggéeyee fi ba yegg si fii ñu fi yegg si di jëli ay partenaires partout dans le monde di leen fi indi ngir njariñu askan donc ñu mel nii yéen ñu mel nii rek ngeen war di wane ngir loolu dina tax jeunesse bi mën a référé aussi ñoom xam ne ñii ay royukaay lañ ba tax na Djily looloo waral ñu teew fii tey moom nag lii du guléet la ko def parce que am na ay boutique yu bari ci réew mi waaye lépp lu mu fa am boo demee ci prix yu yomb la koy joxe ba noppi li gën a neex ci ay mbiram mooy yëf yi da koy garanti mooy tey bu la jaayoon téléphone bi dem ba ci biir mel daam lu ci xew boo dellu see da koy jëlaat ci saa si defaral la ko ni nga la ko bëggee yónnee la ko te loolu mooy li ñëpp bëgg ndax kuy jël sa xaalis di ko dugal ci barab bëgg nga boo koy dugal ci mbir mu nekk loo xamante lu wóor la ñun nag loolu la ñu gis ci moom ay yar ak i teggin moo tax tey bi muy ubbi si lu mel nii ma ñëw ànd ak Serigne Bara Mamor ànd ak suñu xarit Junior Lo Serigne Fallou Dieng am na yeneen kilifa yu ne ci biir
waaye ndigal li ma sëñ Baara joxoon mooy ma wax ne que rek Djily moom lu mu nekk dinañ ko ànd ak moom ndax nit ku baax la te jàmm rek la bëgg ak liggéey te ñun ci loolu la ñu ne ndax bu dee ni dañoo nekk ay nit ñoo xam ne ci diine la ñuy dox ami taalibe li nu war mooy di leen jañax ci lu baax lépp lu nu gis loo xam ne lu baax la war nañ leen caawoo moom nag ci loolu kenn jiitul ko ci moo tax sunu teew fii tey. ci membre bi ñu seetlu ni ñu si mel ni Djily dañuy liggéey lu am solo waaye des fois dañuy gis xale yi dañuy dajji boutique yi di ci jël loo xamante ne du seen alal ndax gis nañ ko xam ne berki Dembo Ndiaye loolu lan nga ñu si mën a wax. waaw loolu moom du ak njub nit ku baax da ngaa war a tegu ci ak njub da ngaa war a tegu ci lu leer xam nga fekk nit kuy liggéey koo xam ne sénégalais la ni yow di sab nawle ubbi boutique am nga ñëw dugg ci biir boutique am di dajji mbiram di dem loolu jëf yi bu lu kenn xam loolu kenn mënu ko qualifier qualificatif boo jël rek doo ko mën a sax wax donc loolu képp ku ko doon def na nga ko bàyyi te tëkk ci suuf te jéem a góorgóorlu liggéey da ngay fexee góorgóorlu def ni borom boutique bi ndax boutique bi ki ko moom sénégalais la ni yow daa am ñaari tànk am ñaari loxo yow noonu nga ko amee boo góorgóorloo yàlla mën na laa def ba nga am boutique bi wala nga am lu ko raw kon loolu képp ku koy def moom mën nga ko bàyyi te xam ne loolu amul njëriñ jërëjëf merci. gannaaw bañ sant yàlla ñu ngi julli ci yonent bi di sant Serigne Bara Mamor mi nga xam ne tey moo fi Serigne Touba ci jotaay bi tey nag jotaay bi ku ko gis xam ne maanaam jotaayu kilifa la jotaayu ndaw lu am pas-pas la jotaayu ndaw lu gëm boppam la jotaayu ndaw bu xam boppam la ndax nag ñun ay sénégalais lañ te kenn du jugee Fongolé mi ñëw di ñu gérer suñu réew mi di Sénégal Djily mooy koy comme li ma koy wax mooy Sénégal tey bu ñuy wër référence buñ ko wër fenn ci Sénégal maanaam ku ne ko jàkk rek di nga xam ne kii référence la référence nag mooy nit ku xam boppam nit ku gëm boppam un travailleur un digne fils du pays xam boppam gars yi na leen waxante dëgg ku waxul dëgg di nga wax leneen lu dëgg mooy que Djily tey kenn neen maanaam leneen luñ mënta wax lu dul ñaanal ko yàlla mooy mu gudd fan waxuñ leneen lu dul loolu parce que tey ñaata jeune lay jël di leen liggéeyloo ci Sénégal gi ñaata jeune di leen liggéeyloo te maanaam tey li ma gëmul mooy ci àdduna mooy doomu diw tey Djily boppam moo defar boppam tey moo defar boppam amul kenn ku mën a taxaw gannaaw Serigne Touba ak ñaani waajuram ak ay frère am yu ko jàppale moom moo taxaw boppam dimbale boppam donc nag sëñ Abdoulaye nee na jàmbaar amuñ kuñ dimbali moo am waaye man gëm naa ne tamit Djily moo dimbale boppam ba mu toll fii mu toll donc nag gars yi na leen àndaat ñu taxawaat ñu xam que ne ñun ay jeunes lañ nañ gën a bëggaat suñu réew gën a taxawu suñu réew xam ne ñun kenn mënuñoo taxaw kenn mënuñoo jàppale suñu réew pour ñun en tant que jeune donc nag moom ñu ngi koy ñaanal yàlla sëriñ bi ñu ngi lay ñaanal nga ñaanal ko yàlla mu gudd fan ndax Djily bu guddee fan lu bëri ci réew mi dina dox ndax c'est un travailleur donc daal li moo nekkoon kàddu dañu bëgg def rek benn témoignage ndax Djily yàlla daf ma boole ak moom ñu boole yi ma dem fi moom jënd fa benn téléphone benn bis ma fekk ko Colobane ci bitig bi mu war ma diplôme bi ko Samsung jox ma ne ko de lii de bu ma doon yow dinaa ko fonk te bu ko rax mu mun ma bàyyi Cheikh du ma ko mas a rax ma di fa dem ba yàgg man ko Djily ma jox la benn conseil yu mag fii baax na mooy cosaan bu ko tëj mais wutal feneen ndax am na façon client yoo xam ne nii également pour ñu ñëw fii dina xaw a jafe mu toog ba yàgg mun ma ubbi naa gëltaat ma di ko fekk gëltaat lu ma soxla bu ma yablee mu jox ma ñu toog ba yàgg ma ne ko des na de ba benn jour mun ma ubbi naa cité kër góor gi ma dem fa fekk ko fa ni ko lii de vraiment mérité nga ko mu nekk na koo xam ne ku sérieux ndax man damay seq ak moom lu bari ci laa soog a xam ne noo bokk dëkk Kajoor moom ci maxal dëkk man ma dëkk Pekes mu nekk xale boo xam ne dafa yaru gëm li mu def respecté kàddoom te di jaay qualité donc comme ni ko ñëpp waxee rek Djily dafa war a nekk un modèle d'entrepreneuriat pour le jeune sénégalais du caagi bi da ngay jàng am ay diplôme supérieur rek da ngay gëm li ngay def bëgg ko jiital ci sérieux bu ko defee partenaire boo xam ne ni seq nga ak moom dina la respecté Djily mën na dem ba ubbi fi nekk fi un représentant de iPhone parce que dama xool ni jeunesse bi léegi également ñi ci bari lépp loo leen di may iPhone moo leen ko gënal mais nag ginnaaw ni mu koy defee rek di dem ndànk-ndànk bañ a yàkkamti sérieux ngeen ñaanal ko sëñ bi ñi fi nekk jàppale ko te ñun ñi ay sénégalais également ñu ñëw àndandoo sérieux damay toog léeg-léeg commandé ko ay millions mu livré ma ko mais nag dinaa fexe ba nga également engagement ba ma jël ak moom ma respecté ko mu respecté ko ndax dafa am man kóolute loolu moo tax nag bi ma waxee tey lii
dama am ay yitte am ay soxla war a tukki mais dama ni lu mu mënti def dinaa ñëw taxaw sargal ko wan ko ni ko sama rak ne dinaa la encourager ndax c'est un modèle aujourd'hui d'intégration économique, un modèle boo xam ni Sénégalais yu bari war nañ ci xool jàpp ci yal na yàlla suñu borom bi taxaw la ci barke Cheikh Khadim mi ngi doon jërëjëf